Bonjour chers amis fidèles téléspectateurs de NG Monde TV. Nous n'allons sans pour autant oublier les amis internautes qui nous baillent depuis sur notre chaîne YouTube. Dilen bal ak bu baax nak ci wër bu sel bi ñu nek. Tay ñu ñew ci ce ki nga xamni moy Ousmane. Ñu gën ko xam ci wal li nga xamni moy monsieur de bois. Ousmane nuy na dama lay bay rek nga ak les téléspectateurs de NG Monde TV. Waaw ma ngi nuyu mbokk ci ci yépp. Di nuyu sama mbokk yi menuisier yi. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yépp. Ak mbollem kuy yëngu ci walu menuisier fo muñu nek ma ngi lay nuyu di la ziyara. Dakk Ousmane ñepp ñi ngi dégg naan Ousmane. Waaw Ousmane limi liggéey. Kan moy Ousmane? Est-ce que mën nga ñu wax tout ci sa personnage? Waaw Ousmane ben xalé bu goor la bo xam bi ne fa jang dara gennu dem jangi métier def ci ay at mo ci génné mo wut sama daara ay bop fasiyene bégal waccés bëgg sali rafet ak négi ak salon yi. Mën nañ xam fan nga jàngé métier fan nga jaar? Waaw métier ma ngi ko jàngé fi Thiès fi la ko jàngé. Waaw sama patron yépp man naa ne Thiès moom mosuma ko génn dem fenn biir Thiès gi mosuma ko génn fi laa jàngé lépp. Ousmane ñu gis léegi ak métier menuisier de bois que gars yi dañu innover dañuy indi lu bees léegi boo gisee ñoom dañuy créé di kenn dematul extérieur di commander ay venant liggéey bi nu mu demee ci sa côté. Waaw liggéey bi moom création rek doon nelaw xam nga wala doon nelaw nelaw yi doy da ngay tëdd guddi sax war a nelaw sa xel mi nekk ci benn modèle ngay xalaat noo koy defaree nooy def génn ci yaa ngi dégg du loo xam ne da ngay ñëw fee woo benn waaye ne ko des na ma fii wala defaral ma fii rek defaral la ndax loolu jëmalewul atelier kanam yow mi patron bi sama yaa war a njëkk a futteeku génn see idée boobu xëy na nag xel du doy di nga woo keneen koo xam bi ne moo lay jàppale am na loo xam bi ne di nga ko man mais am na loo xam keneen moo koy man te munul def lépp tey damay mën di liggéey wàllu menuisier di saytu gars yi di xool li ñuy def gars yeneen branche am naa ci xam-xam mais damay wut ñeneen ñu ma ko defal may contrôlé ñooñu ñu ma koy defal rek suñ pare nga fay leen comme man métier dama jàpp ne lépp nga war a mën li nga man nag ci ngay woo nit mu ñëw nga sant ko ko mais nag na ko def ni nga ko bëggee parce que sa temps moo la may nga bëgg a yat lal sculpture bëgg a sàmbale lal bëgg a defar armoire bëgg a uuse bopp lal bëgg a peinture xam nga loolu lépp temps du la ko may léegi da ngay woo nit koo xam bi ne mën na loolu lenn ku qualifié la nga woo ko sant ko ko soo amee sa temps large nag boo xam bi ne mën nga liggéey sa bopp nga liggéey sa bopp. Kon nu ma la déggee nga nekk si milieu bi yaa ngi formé ay jeunes. Man am naa ay boy yu bari ma formé yu am atelier ñu ma doon ñu mat 5 ba 6 yoo xam bi ne ñoom ñëpp am atelier. La nga leen di jàngal ba ñu mokkal wala ñoom ñooy jàng ba jékki-jékki ber seen bopp wala yow yaa leen di ber? Non maa leen jàngal ba ñu mokkal ñu ne wut seen atelier que jamono ji daanaka ber nit moom amatut ngay jàng bu boy bi leer na ni moom mën na dem nga ne ko demal mais nag boo soxla wala loo xam ne daf la jaaxal ñëwaatal ci man bala boo engagé commande boo xam bi ne maitrisé woo ñëw ci man bala ngaa jël xaalisu jàmbur boo ñëwee ci man danaa la conseillé neel defal nii defal nii defal nii que tey boy faaw ñu leen di gunge tamit mais fekkee boo jàngalee nit ne ci métier nit ba pare mu nekk yow at nga sànni ko mu dem loolu pertement la ci yow mi ko def. Parce que loolu garab boo xam ne da nga war a suuxal di ko topp ba garab gi màgg ba meññ ëllëg bu la jëriñee baax na bu la jëriñ mën na jëriñ keneen mais boo jimbatee sa garab ba mu màgg nga woo beneen pël mu jóge feeg war ko garab gi wàcc loolu amul sens mais boo yi boo leen bàyyee ñu béat lii gaa léegi ñoom dañoo teel bëgg xaalis maa ngi ñoomayam mais yow yaay toppaat seen ginnaaw na ko kat boo gisee sànce jox nañ la ko maitrisé woo ko ñëwal ci man laaj ma man ëmma problème boobu dinaa expliqué ne la kat jëlee ko nii defal nii defal nii ba sama boy yi ñu si bari fi ñu toll nii kala benn bala ma jël sànce may woo ne ma la man ko lii laa bëgg a dugg lii laa bëgg a dugg ma ne ko defal nii defal nii soo dëgëree bopp nag dem def sa yëfi bopp après loo ci fekk yaa koy géré. Kon bu ma déggee ni nga waxee mosoo foofu nga am ak moom ay ñagas wala mu dem amoo leen contact amoo leen dara ñëpp nga siy fay jaar. Non di ñàkk ay benn-benn. saako gu gura boo gis moom dina ñàkk yu sànqaar mais nag yow yaay am sa esprit boo xam bi ne am nga doo leen topp parce que li nga magee bañ indi ko ci yow ne la jàngal ko tey soo demee ba yemaat ak moom kon loolu jarul ñu la koy jàngal la tey sa doom ji nga yar ba mu màgg nga dem ba bu koo defaat morom loolu amul sens chaque jour da ngay wan li nga magee même bu indee reewande wala mu indi ñàkk keesa wala mu indi jànn yaa ngay wan ne man maa la mag lu am du ma ci àgg ak yow. Bëgg si wàllu contre laminé bi am na fi mu ñàkk gars yi baax yoo xam ñu ñuy jàppale bu baax a baax barki démb rek maa dem jënd ñu jox ma cadeau boo xam bi ne wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd te loolu jafe na ci commerçant sen Thiès nga jënd ñu xëy suba rek jënd jox ma cadeau boo xam bi ne franchement sama xol sedd na si ñëw ilimaan ma koy ñaanal yàlla yokk ko guddal fanam
ñu gis ne ya ngi liggéey sa liggéey d'après li ma déggé say matériel yépp ties la ak Dakar est ce que liggéey bi ngay liggéey ya ngi livrer yeneen dëkk yamul ties rek non man dina livrer Bamako na livrer fi bo génné Sénégal Gambie ñaari région yo da xam nañu ki après Sénégal mo dina fa ki faral liggéey livrer ay bagage ko ki basé wala parfois da ngay gis ki nga xam day tabax kërëm ba mu jékk bëggawo manger de voir ñu la ko wara def ah lool da fay am parce que di nga dugg ci kër xol kër gi dañ nako borom kër gi fi bo fi defoon li def li day am nga dugg négam défaral ko ensemble sans bra couché xol koñ bé nako li bo fi defoon ben affaire da fay am parce que da ngay am vision bo amul vision mëno liggéey mëne da ngay defa aussi ay table à manger ñi defar table à manger table salon bureau lepp lu mëna di liggé dal salon lepp nañ koy defar 16 li 14 lepp ñu gis ni tay di moni je de bois yu bari dañuy inspiré wu ci nga xamni moy matériel venant yow musu la dal nga tok gis matériel venant jëm ko imposer ni li lay defar tay di li lay def tay parce que ñu bo xolé dañ ñaan venant bi bu fi ñew mais amana bu ñewul ñu dañ liggé parce que barna bu fekké ndé atelier mënje bo def bude 50 la lay defal man na ni 45 model import soit ni réussir ko soit ni ko réussir ma dal ma len wax nit ki da ngay gëm sa bop nga liggéey sa liggéey bayiké mu liggéey liggéey ci ja importé xeyna mom dalay dundal njabotam dalay dundal ndayam ci lay dund bay mom loolu man loolu la xam bayiko liggéey yow nga jël tam nga xam bi ne mo sa domaine mais pexel bu mu la ko yobul tubab bi dafa wut ay matériel yenn xam xamam tek carrière defar mais yow tamit jëmul wu sa xam xam tek jëmul sa mari donte mëno ko dab ci matériel mais nak bu yoon jox waxu sa du jeex dañ nan tuba bi ñu ngi defal lu rafet mais bo xolé seeni bëna du deugër yeen yi ngi defal bu taxal ñu def wa suñu liggéey bu mo gëna deugër c'est que ñom problème finition lañu rawé finition seen finition moy gëna impeccable mais ak ki EDS bi légui ya ngi liggéey lo xam bi boko tégué nit ñu ñu xam bu xam importé la wala du importé parce que finition yi légui ñun duñu manké won légui ñun ñu ngi am matériel yi manké won yépp légui da naka amna légui nak dañuy gis xalé jigéen ni ka ñom venant yi ñom ñu ñu sant man dara man la mënu ko mais lu ko mënul sa da ngay dem mais lu mënul lu ko engagé parce que nit ku jël xaalisam ñak ko xamoon num def ba am ko sonji su lako joxe so mënul len mënuma mais man limay wax lepp lo may liggé lo dama may fay lo xam bi ne mën nako liggé ma lako liggé mais li mënul jar 400000 nga ma fay 200000 bëgg mo ga liggé lo dem ba ci bir nga am ay wax mal won fi ak fi da ñaga sunu nangam sangam dedet lu lay intéressant bu ko ouvrier yépp parce que tay fekkentani lu nit lekul nga ne man ma koy lek lu nit wa kër gi cheikhul nga ne ya koy lek bu yagge ni nga lek lo xamanteni bi ne dina la yobbu fu lo dul neex way mo bayal sama borom da jël baye mu jël yow li lay ni ngay jël mu lay jariñ nga bayiko mom lu rom rek mu jël dina jël ba jël lu wërta jël est ce que yow tu es tolérant di nga dimbali nit parfois nit gis lo xamni dako bëgg mais moyen égul fofu nonu mu ñew wax la fim ég est ce que yow di nga jël sa xaas dolli ko ci mëss nga dund lool lool ñu may sétane la koy bayal rek ñu may sétane amna ñu ci xam dara yow léral lan ñu ko nak bu ga dimbali mo mu lu ñak parce que sa xam xam ya ko mom sa matériel ya ko mom nit ki tay mën na ñew nga xam mi ki ku ñew doole la nga waxtaan ak mom mais selon na nit ku joge ci Allah ba xamoko anam anan day anam bay ngeen dajante nga ñew nga ran ko ma bëgg nga dimbali ma am lool dafa yomb mais ki nga xam bi ne yow leer na yeena bok ben koñ wala yeena bok ben kër xam nga wala yow ni nga ko fréquenté xam nga ni ki dafa ñew doole su ñewé su lo expliquer bopam man nga ko dimbali mais souvent nak ñoñu ngay amal problème ah bon oui ñi ngay dimbali te Yalla rek tax ñoñu da ngay amal problème ñi xam bi ne tay mo lu jar 1 million nga defal len ko ci 500000 solo bu sa dara yaqo ñom ñoko yaq ño lay xass ño lay saga solo dama bëgg at réparation ñaar yoy mum ñoo problème ci aduna nga xam bi do fay prix bu baax mo lay amé deuxièmement réparation fekk lal bu magget mu la dama bëgg nga defaratal mako wax ji neex re tap nga dem réparer ko bobu ñu mo nan la non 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 bi bëgg nga indi lal ko bestak lool mënu nekk parce que tam yéré buñ foot footar ko munta yema yéré buñ dajji bitik bi kon yow do am complication problème ak parfois dañ gis ñi nga xamni meuble yu yag lañ yor indil la ko bëgg ci venant yu bési lool do len ci daan wala do len ci am problème nan ngeen koy liggéey non man bu may dugg dama koy xam
tay so yéré meuble dama nan la meuble bi ni la wara mëna mel li ak li lañ ci mëna def ñu wax bam lèr nga fay ma défaral la suma lèr ni li mo mënu mako défar dama nan la carrément li mo mënu mako défar wala baxatul dama nan la jaru nga ci def sa xaliss li mo baxatul mënen ci bu fi ñëw délek sa xaliss mel bu ko défar amna ño xamni amuñu gu nak parce que aduna moy doxé non tay model mum day xew rek koulissantri dem na man na dem ba jëm jëmono leneen xew parce que armal ouvrant ñoo xewon tobu ci ak ñu indi koulissantri koulissantri tam leneen dinu ko fi jëlé aduna mum mo démé non d'accord ousmane ñu gis ni nak événement bi ni di ñew ñu bëri dañuy bëgg changer seen immeuble dañuy ñew ñu bëri da ngeen di bëri commande est ce que am nga ay commande yu bëri ci événement ñu ngi sante yalla bu baax ñu sante yalla bu baax parce que ñu ñi liggéey ñu wara liggéey en général ñi ñi wara liggéey lo tam ñi ñi liggéey lo parce que nepp ne da am ño xamé ño lo tamu pour nga liggéeyal leen tay ñima tamal liggéeyal ñom kenn du leen liggéeyal ko dum ndax man lañ choisir am ño xamé tamen keneen lañ choisir parce que nit ki la choisir après affaire bi daf lay jaaxal parce que tay dang fay mën lu nit ñi mënut du dang fay xam lu nit ñi xam mais ñom ño lo bëgg ne ma sama xaliss kenn du ko dal ko di Ousmane ci client yoy non di ngi len liggeyal lo xamanteni ñom dañ ci am satisfaction ba dañ lay indi lenen client lol kay jar sofu ta wax parce que niki tay soko liggeyale lu bon du suwa du lo indi la kenen wala mu yarat xalisam ñewat ci yow wala mu gis rakam bu bëgg mu koy indi ci yow tay amna sama ben copain wax mi États-Unis lamine ma ngay nuyu mais mom neena xalisam kenn duko dal ko dul man neena sama xalis kenn duko dal amna ay mbokk minisi amna lu ne mais sama xalis kenn duko dal ko dul man ñu gis ni événement bi da ngeen ni encaissé ay avance yu beuré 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 tay ñu bari da ngeen leen di dawlo dañuy paré nga dawlo leen non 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 loolu ñu ko faral di def parce que ak baaxut même bo rawé fi ci aduna yi do raw ëlëk de nga ndax yalla dafa am té daf ñoo sak tay julit lañ té bu du dara jang nañ alquran xam nañ lu bari li yalla wax ci lek ak kon loolu dañ koy moytu xeyna nak liggéey bo gis dina am erreur mo xam liggéey administration la mo xam liggéey ministre la mo xam ba seen liggéey yi sax xiro ak ngaayo mo aduna ñoo and mbeuru lamb bi day am footballeur bi day am mo koy course lool fepp lam mais da nga pexé bu lu yow bu lu togn bu dé erreur mo am tamit ne ko kat erreur bi mo am ngeen xol ni ngeen ni trouvé terrain da tan bo xam di ngeen mëna waxtaan ba déggu su fekkenté na mënoko mais nga jox ko xaalisam mu dem yonam nga té ci aussi tamit sax menuje de bois yi bari dañuy am façon client légui da ngay gis goor ñi bu lañu takk jabar dañuy ñew wax ak yow ci délai ni la li lañu bëgg nak ah ñun dañuy def mariage nga encaissé xaaliss ba heure ba jot duñ ko gis do leen dégg dañuy koy kaas ñun dañuy def suñu bilan mais menuje bi mo ñu tardel ba dañuy obligé dañuy pour séni date de mariage wa lool mom dalagu mom té ñaan ma yalla mu dal mom parce que lool dama japp ne ki kay def liggéey tax ko ju soit moy lima la waxon sank rek lool bokay gis en général nit ki lañ ko wara fay duñ ko ko fay parce que fek nga nit ki mu nek ci plaignant fek li jar 800000 wala 1,200,000 mu jëlé ko 600000 yow mi koy jox sa xaliss xam nga ni yow li ngi koy fay ni jaadut ko bëgg lu yow mu jox sa xaliss ba paré di xaar mu indil la bagage doko gis parce que tay nit ki limay wax client yi nañuy fay bar na sama mbokk man jëm buñ amé problème so toge waxtana ñom bu ñu waxe prix yi ñi engager nañ ko yow li no ci mëna liggéey une semaine sax la la waxuma la wër parce que lool muñta né ko yow lo xam ni nga def 300000 nga mëk ko jëlé 150000 avance ñi faral di joxe moy tout no d'avance de prix biñ koy jëlé modul bax ta tay bëgg sa liggéey saat lay xumbu am nga ay nawlé rus nga ñu romb la ngay tok nga nga mo tax nak fekk ko xam bi né lim yor matut ba ko xaysam ta nga tok xaar yalla yalla jeexul mais bo jeule xaliss bo xam yow leer na la yow li materiel bi ngay liggey mun ko jënd nga jël xaliss jambour mais do ko liggeyel wa lolé problème bi nak fa da ngay am client yi nga xamni dañuy ñew ñom ñoy indi seeni modèle bop ni la Ousmane kat ñun li lañ bëgg buñ sañon nga defal ñu li lo xamanteni identique lay doon tek nga ñew mu ñew limu bëgg do ko andil nga indil ko lanen wa lolou man dama ko def nikola sama métier ba dama ko mën bakuma nak ndax Sénégal dañu gaw ci da ngay bakuma mais nit ki li ngay def boko mané am nga droit taxaw né dama ko mën parce que mën ko moy diko def niko nit ñi bëggé wala nga rombu lal tek ko sa buñu atlé nit diko xol ñu taxaw ñaanal la la wax dëgg yalla sama yalla na yalla barké liggéey bi yalla na yalla guddal fan bi yalla na yalla wiral loxoy lolu yomb nga gis lal nit taxaw ah li dem wax dëgg yalla sama ko amone
ah sama yaay la ko jox wala sama papa la ko jox mais lolou dafa sét xol ndore doyna bané ba sama morom immunisé ñeu ba sa place di l'apprécier mais lolou sante yalla la parce que ouvrier pour mu apprécier moromum dafa jafé xeyna na mën nañ wax leneen sa ginnaw mais ñeu bu ñakar yu ñu xamné yow li ngay liggéey bu ñu ko critiquer parfois je me dis que yeen ñi moniser comme genre ni comme tailleur ni ñi démé ba ben moment ñu organiser ben genre défilé exposer seeni bagage pourquoi pas yeen moniser ngeen def lool donté légui dañu nek ci monde bi nga xamné innovation lañ ko tuddé tax do yeen def ay exposition di exposer seeni matériel exposition des fois dina ko bëgg ci foire mais xeyna démarche ñi def moy dess wala def fefa day fekk duma paré guñ ci limay def xam nga lool dañ la ko wara jox mëna 3 mois ci ginaaw ñu yégal lako mais so baye bam dess 1 mois ñu yégal lako du sorti quoi durée bi modul ba liñ ci bëgg défal yépp do ko ci mëna def wa temps biñ lay jox selon xaas bi nga yor est ce mën nga ko defar ben meuble bo xam da ngay mëna yop pour exposer ko mëna la baña fek mëna la fek ci leneen ci yeneen projet yo xam bi ne bokut ak pour nga préparer exposer mais su fekke waji wax na la ko foar do fa am dans 4 mois yo di nga mëna sooralé bala mo ñew nga defar lu paré des fois dañuy ñew sans place néma bo amé lo exposer indi ko yo xala ben instant nga exposer mais les fek selon ma nek ci liggéey wala mu nek liggéey jamm bom borom da ko yakamti do ko mëna jël diko exposer ay foar tay dañuy gis ni nit da fay ñew di liggéey ak yeen au début mënul wala xamul ngeen nan ko no demal ci diw mu défal la fi courant wala mu défal la fi yoy non ngeen faral di def seen employé loolu dukoy waral allo la ko mako def nak won deug yalla ah mi moniser dañ koy wax de dañuy bëgg bo démé ba tollu ben niveau bi dina la no man ma def ci yow xam xam yaangi faté ba manala demal fi ñu défal la fi courant wala da ah mais loolu man duddu mako mom man deug yalla loolu man duddu mako man mo lepp lu may défal nit rek ko paré dama ñaan yalla ma faté ko d'accord amour faté sa xol du neex Ousmane ñu gis sank yaangi doon wax ci say biir wax que yamo ci es rek da ngay livrer yeneen dekk tay bo dé livrer da ngay and ak sa ben équipe bi nga xamné équipe technique la wala yow kessé yaay dem personnellement non livraison mom dama faral di dem soit boy monter ba paré man na dem assisté wa lañ monter xol wala suñu démé mo am ben erreur wala ben problème bo xam bi né ñom comprendre ñuko ñu woma ma ñew xol tek leen ci yoon ñu dem mais amna équipe bo xam bi né tay base bu ma yob ñom ñoko yob nokay montre ay soit fekke da fay genn senegal ñu ko selon ci borom bagage yi ñi mbeug parce que fekke ndani mom leer nako bu egge amna ko ko meuna montel kon jaru ngay déplacer nit mi dem ba fofu diko monter keur rew at rew dafa sori fekante na mom leer nako ni mom amul kenn ko am bi ne meuna ko monter ah situation oblige rek dem def say montage ak ah mais boko def bien sûr ngay jëm waxtaan ak mom rek ngeen xol no len demé rek d'accord seen livraison day faral di tax da ngeen koy dag prix bu nekké tay ji dalay lén yow peut-être wa tamba ngay défal yow genre da ngay liñ koy fayé ko dang ci dagalé livraison bi wala da ngay koy def prix ba paré indi sa prix livraison lool mom waxtaan lay doon rek parce que tay gi nga xamné day yobbu jamm gën ak yobbu tamba ki yobbu mali ki yobbu côte d'ivoire guinée bokku ñu seen transport bokul tay ji ni su lo leral ne ki lim la wax deug la mais xeyna war nga ko ci meuna ciofal dara ci sa xaliss ne ko li de meuna lu ko may nga dul ko ci transport bi jappale ko te yalla rek tax parce que tam xeyna beug meuna am mais dole mo parce que ñu fekk ñi beug ñep am nañ dole kon tay ji ñun xamna ne at li mom duñ fa xat legi sax gaay dañuy faral do neñ monisé de bois legi da ngay ñew beug dara ñun la 1,500,000 legi mom seeni seeni tarif dafa xawa tar sambara ko se beug na mi jël 4,000,000 lu waral lol bois moy cher dedet la motax nga meuna jënd auto 50 millions meuna jënd kër 100 millions té meuna jënd sambra ko sé 4 millions wala 5 millions pour la lay dañu xawa nay dé ah mais ya imposé lol rek jëm ko incarner jëma def lo xamné tam nit ki tay bu ko gissé nga auto bi jër 50 millions yako yamu tok kalando bi daw ci mbéd bi kër jër 100 millions yamu tok kër gi mir bi waja daanu légui nak yoy ya jëma defal ben ensemble bon nga meuna jaay 4 millions wala 5 millions wala 6 millions da ngeen ni tok ba nat seen bop xamni yeen ni li ngeen ni liggey dafa rafet parce que wa ci es deg nañ Ousmane donc da ngeen dem ba nat sa bop xamni li ngeen liggey dafa rafet motax nga koy tek ci ay tarifu 1 million 4 million yoy non degaluma la ba 20 million sax ragaluma lolu eh Ousmane mi mom ragalul de dama ragal parce que bo meune li ngay def tay mbeur yaay ni di beure di fayé ko 100 million ci ben ngone hmm seen liggey la dañu gëm seen bop mais solo ñu xon ay 100 million ñi fay ñu bari ñu beure dem seen yoon ko dañu gëm seen bop parce que tay nit gi keur gi mu waxe na keur ko tax keur 100 millions hmm caro yi nga def ci fureur presque ay 10 millions
porte yi nga warte def ay 15 millions sambra accusé warna mëna jël 4 millions mais ñun ñak gum ci bob japp né lal mom 200 000 la wara jar ah armoire 600 000 la wara jar mais lool pour lan motax yeen xawa ray wa population bi non non man ray bok man dama am sama client bok deug la quand suma ñu amna prix bamako joxé té lér na ma lima boko jëlé ma yow dañ am problème wala matériel bi may soxla pour mën ko liggéey doma jox xaas bi tay non parce que suma ko jëlé ma jaar sama xaas diko def soit ko mo baye da nga dem sété keneen ko xam bi ne mom dina ma liggéey lolu ko lolu moy sa jamm moy jammum ba ko tay su féké sama ensemble man dama ci def 700 000 wala 800 000 wala 900 000 buguma fay 500 000 mais duma ko jël ñi amna ko xam bi ne nak wax deug yalla ben table am la san ci mbéd rek loko jox mu jël mais nak soit fu ngeen mujjé dula neex gaay de ngeen lu Ousmane wax neena mom limi innover dafa rafet dekk bi yep nak ñi ngi naan Ousmane ma sha Allah mi ngi indi yo nga xamni dafa graw dafa doy wa Ousmane ki la bëgg jot fan lay jot 77 557 83 70 wala 303 37 33 est ce que doko bam tuwat pour gaay dekk 77 557 83 70 wala 303 37 33 d'accord deng ngeen Ousmane nena numéro yoy ko ci wo dang ko ci jot legui dañ lay bay rek nga tag tok les téléspectateurs de NGMO TV yoy don la bay xel waaw ma ngi len sante yeen ñi di nuyu suñu cameraman bi waaw di len ñaanal sen télé bi dem ci kanam kanam bam dacc Sénégal comme télé yépp parce que aduna mom liggéey rek nga xam mais xamou fay muju nek len ci liggéey bi rek yalla baxna yalla legui li ngeen ci bëgg yalla ñu ko yalla defal ñun tamit liñ bëgg yalla ñu ko yalla defal ak keneen keneen ak keneen sun métier yi nek tamit di nuyu mbolam monise bu nek ci ties di ñaan yalla ñu manko nek ben yeenante jam on de wax dug yalla ñepp jam la lay yene yeneewuma kenn lu bon waaw nit nak bo yeneewul kenn lu bon keneen ku lu yene len bayiko ak lool rek tay nga nek ci li nga nek parce que tay nit mu ta dund fanu jambur bis bi nga wara de kenn mën ta dund sa bis mais Sénégal da ngay deg ñaan nit mo jël wërsegu jamm mais la mo tax du jur fanu jamm xana fan mo pou valeur que wërsegu ku mën ta jël sa wërsegu mën ta jël sa fan so démé marché gaay yi ngi dënd même place ki di jaay di mais ki ngi jaay té ñom ñaan ñu bok ben bol bu ñañé mais mën sé réni fi mën sé nek fay ñu melné ay xaj ak mous wala xiro ak ngaayo ku nek yaakar na ya lek sa wërsegu morom kenn mënul lek sa wërsegu morom man li yalla tuddu sama dundu gi balama dé dina ko am su fekke dum ko am ci munise sax man nako am ci lenen nak lenen nak lenen da def wax xass digel le fenen fo xamne bokk sax sa liggey kon dañi sante yalla di ñaanal seigne muntaha yalla na fi yag te wir ak kilifa diine yep assalam voilà cher ami fidèle téléspectateur de NGMO TV tay gis ngeen Ousmane lañ set ci won de ngeen cadre yu mu doon wax ñu indi len ci benen numéro